La ilaha illallah. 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 La ilaha. ndax waajur wa noonu la ànd wax na waajur muy sëñ bi lii fi sëñ Gora indi ko soñoon la ko ñu toll ko waaye boo déggee naa yéen ko jóg bay yéen jóg am sëñ mii ak rakkam ak mboolem soxla yi ngeen gis sëñ bi fab nañ lépp nekk ko suñu loxo bii yeesalaat suñu mujj ba ci moom aussi ni gën a jaayante wax ak ci liggéey bii nga xam ne moom la waajur yoroon ci ba tey defal ñu leer li ma noppi gis nag ko waaye sëñ benn bi ñu ko dimbali lépp siisu Cheikh Fall doo ko fa keroog ba mu wàccee daaraam ànd ak moom ba mu dem mu raam ko sëñ ci dimb loxo mu ànd ak moom ba mu dem mu raam ko sëñ Fall bu mu jaay ba bët bi ba muy ñëw faral di ànd ak jëmal jëpp ak jëmmal yi lii mu tàmbalee nag ku ne xam na bu ñu téye waaye bu yóbbu dangaa waay boo sañoon lii di ñëw lii lay doon def waxuma la nii amul xol la ko ci sëñ bi rek ñu jëf sëñ bi si ñu jëfal ko waajur ak maamam sëñ bi ak mboolem ci biir ñëpp a ngi ñëw ñu ngi fàttali la mu yoroon fii pour ci soo ko tey asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëriñ Maam Lamp Fall ak sëriñ Maam Cheikh Fall mii ak sëriñ Cheikh Fall sëriñ Cheikh Fatima ak sëriñ Alaaji seen doom ji di jëwriñ ñi sëti sëriñ Assane ñoo leen di nuyu noo gisandoo nag sëñ Mbay Syll taxaw taxawaay Cheikh Mamadou Amine ku ñu gis wóolu nag ci kër Cheikh Fall foo dem ñu wóolu la fa te Mamadou Lamine mooy ku ñu wóolu addiye ji noo ci tegandoo suñu bët te wow doo weesu koŋ lu mat dong la sëñ andi ko di Fall day wax ni koy defal ki gën da nga koy defal di gën daan ni tànneef nag laa bëgg tànneef muy ndogu yi muy tabaski yi ni tànneef laa bëgg indi ngeen tànneef nag tànneef a ngi nii kon nag ñu diggu suñu maam Cheikh maam Lamp jox ko kàddu yi ngërëm
ak yu cant yi leen tax a jóg te tax noo jóg ndax yoonu murit maanaam rab bi murit gën a mën a fetal mu amal ko njëriñ mooy rabu ngërëm te suñ ngërëm taxaw na teem kon nag ñu jigi suñ waaw ma jox suñ bàyyi fa si mu joxoy kat fukki pass la wax ñun di xëdd wax na la ñun loolu nag jikkoom la ak bëggam la aw doxinam la mu ëgsee di naan Cheikh Ibrahima Fall fekk muy sëñ Assane daan jëf jëfi Cheikh Ibrahima te toog ci laal bi moo tax bu mu ëgsee xel yëpp dal dëgg la ndox yëpp rafet ndax bi mu ëgsee ko jëfam toll nañu jëfi Cheikh Ibrahima loolu nag du bekk kenn ngir sëñ Assane dëgg la Cheikh Ibrahima daf daan wax ni doom bu ma meññ yeb naa sama loxo ci moom dem ba mu des sëriñ ay bagaasam da ko fi indaale doom yëpp dimbali naa leen xam ne sëriñ bi ñu ñëw ay bagaasam la indi bagaasam yooyee nag la batali si am bi mu liggéeyee ko ba toll fi mu toll ñii ñaan na doxat ñun fi jar man maag ñii kii moo ma mag laa mi na ma mag maa mag ñi ci des ñëpp ñii fukki at ak juróom benn ànd naa ko sëñ Mudu Amit wala jëmm ju xëy nii suñu am xët yi Cheikh Ibrahima amu ko ñaar ñëpp fa dem maanaam si ñëpp sëñ am di dañ ko ber gën ko ber nag moo tax Baye Fall fi mu ne ñëpp war a kaaj yëkku toll nii nañ fi daaw doxuk sëñ am di te nu bañ mu dem bàyyi nu moo tax ñu teg ci wii te ñaan nañ suñu borom feeg muy dem du nu bàyyi fenn fu mu fëx jëm ñu fëx topp ci ndax danoo doy sayit ak bàcce Cheikh Ibrahima Fall la bu yàgg ndax nit dina doon maamam te du ko donn doonoon na ko donn na ko nan ànd ak moom tëré yi asalaamaaleykum wa sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp ci turu sëriñ Amdi Khady Fall di tàmbalee ci nuyoo bi nag seen jëriñ jii di sëñ Mbay Silla muy sëñ Mbay Silla mu baax mi mu ngi ko nuyu bu baax di nuyu bokk yi def yëpp di leen jottali nuyoo sëriñ bi waaye di leen jottali jaajëfi sëriñ bi ak ay cantam nee na keroog ba ngeen yeefloo dafa am lu mu waxan dafa waxan ni dégg naa kàddu yëpp jëf yi laay xaar yéen a jëf yooyu tàmbali ngeen ko te ni ngeen ko tàmbalee rafet na lool kon nag yoon waa ngoogu rek sëriñ bi moom dafa wax ni dem yow kese yomb na waaye mbir mi nag mi ngi ci dem yóbbaale waxul dem leen maa ngi ñëw dañu ay ci leen dem te li mu ne ay ci leen dem mooy fas yéenewul kenn mën ko ci liggéey bi kenn ku ci nekk nag sa jëwriñ nga war a roy yéen ak yéen a ngi koy roy kon nag sëñ baa ngi sant bu baax di jaajëf bu baax nu taalal te wax amin jeex ñi ngi dem añ waaw dañu woon to añ waaye nañ La ilaha illallah La ilaha illallah